man rek Sénégal la naa wax fi la xewe tey xewul Sénégal biir Afrique la xewee suur bu mag bii yéen gis nii muy Achraf Hakimi gars yi añeem déglu lim def gars yi lim def nag yéen ñëpp ngi ci mën a jële jàngat na dem déglu ji ko. Achraf Hakimi bi nekk cas boo xam bu reetaanlu la cas boo xamante ne si bu dëral la mais moom joueur marocain bi jàpp naa ni mën naa jàngal ay stars yu bari rawatina ay stars africaines ba ci footballeurs yi nga xamante ne si ñoo nekk foofu ci Europe. parce que lu ci bari genre problème yi dañ koy dund ak yenn jigéen ñi même bu ko réussirul sax yenn jigéen ñi dinañ ko jéem a tenter parce que lu ci bari ñoom dañuy def li ñu tuddee bien commun mooy maanaam alal ji bu fekkee takk nga jabar wala na ngeen di décider alal jëpp doon benn yéen ngeen bokk ko moomandoo ko. kaa bii nag gars yi jabaru Achraf bi moom dafa demander divorce wala dafa bëgg ñu tas sëy bi ñu demee ba tribunal moom nag mu doon laaj plus de la moitié des biens wala li ëpp ci biens yi moom daf ko bëggoon jël muy fortune boo xamante ne si Hakimi am na ko. mais gars yi bi ñu vérifié wee amu Achraf Hakimi compte bancaire yi ak yu demee noonu ndekete gars yi Achraf Hakimi dërëmu Mali yoru ko. voilà Pikini moom Achraf Hakimi yoru ko ndekete yow Hakimi moom lii préparé na ko parce que moom bu yàgg nee nañu la jël bien yëpp ak compte bancaire am yëpp def ci turu yaayam. voilà sa yaay moom bu la ñëpp bawet mooy des ak yow donc sa yaay nekk na ki nga xamante ne si moom ngay war a njëkk a wóolu ci àdduna. Achraf Hakimi noonu la def lii nag gars yi ñu baree bari war see. gars yi man de lii royukaay la pour képp ko xam si góor nga rek waxuma sóor mais képp kuy góor rek lii yow lii royukaay la quoi waaw xam nga ki ma mentalité boo xam te bu ko am woon rek ndeysaan dana ñàkk lu bari mën naa bañ wàññi dara ci moom mais dana ñàkk lu bari gars yi nit nante góor ñi dañ bàyyi xel te gën a nante Achraf Hakimi keroog doo nitu fii nag